jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel xibaar yi marax yi fii ci M7 TV tey nag ponk ci gën a fës bokk na ci ndaje mi gouvernement bi amal tey ci suba ginnaaw bi njiitu réew mi defee ab conseil des ministres di wax jëmale ci rapport bi Cour des comptes fësal. ci rapport boobu la ñuy waxaat ba tey jamono yi askanu Sénégal nag ñu ngi sàkk bu baax yoon def liggéeyam ba ñu mën a am lu leer nañ ci rapport bi nga xamante ni Cour des comptes fësal na ko ak lañ leen di toppee. 25 décembre nekk fête de Noël boo xamante ni catholique yépp moom la ñuy xaar ba tax na jamono yi ñu ngi ci ay préparation ngir màggal juddu gu yonente yàlla Isa loolu moo gënoon a fës ci ponk yi bu ngeen taaxirloo tuuti ñu yaatal. ci leneen la ñuy waxaat ndogal yi njiitu réew mi jëloon ci conseil des ministres ci àllarba ji taxawal nañu ko fi ñu tollu tembe mu nekk loo xam ni daar lañu ko daal di def ba waral sax ñu amal ab ndaje tey ci suba li waral loolu nag mooy ay tontu la ñu doon andi jëmale ci rapport bi nga xamante ni Cour des comptes fësal na ko ñoom it ginnaaw bi ñu wane ak xarañteef ak taxaw gi nga xamante ni def nañ ko institution yi Mamadou Moustapha Ba moom wax na ci jafe-jafe yi nga xamante ni mbas mi teg na leen ko loolu nag mu nekk loo xam ne mënu woon a ñàkk ci ñoom ba tax sax mu am ay jafe-jafe jëmale seen wàllum gestion ci atum 2020 ak 2021 nag Cour des comptes moom am na ay ministères yu bëri yoo xamante ni daf leen di topp jëmale ci gestion bu baaxul. ginnaaw bi Cour des comptes fësalee rapport yi nga xamante ni def na ko mu am solo lool ci wàllum gestion rawatina gi nga xamante ni moom la ñu defoon koppar yi ñu tegoon ci mbas mi Sénégal yi nag ñi ngi ñaan yoon def liggéeyam ba lépp leer ci seen bopp ñu déglu ki nga xamante ni moom Ligue sénégalaise des droits de l'homme muy vice président bi di Denis Ndour ci micro wu Roqeepu. waaw société civile dañu bëgg a dajaloo pour jéem a un peu def benn action de masse ci weer bi bu balaa muy dee ndaxte li ko waral mooy dañu bëgg a xeex li ñuy tuddee impunité. loolu daal mooy suñu mbébét ba tax na dañu bëgg wone suñu naqarlu d'abord waaye aussi wone ne justice dañ ko war a def maanaam topp mbir yi ba fu mu war a jeexee. waaw plan d'action moom du ñu ñëw rek ne léegi lii la ñuy def comme ni ñu koy defee saa su nekk mbir yi étape par étape la bu ñu defee lii. dañuy def évaluation xayma li ñuy jot a def ba xool ban impact la am pour mën a defaat leneen pour mën a continuer suñu xeex ci àq ak yelleefu doomu aadama. waaw dëgg la président bi wax na premier ministre daal mu jublu ci mbir yi jéem a xoolaat li ñu bind ci rapport bi waaye ñun loolu dalul suñu xel ndaxte damay faral di fàttali ne am na yeneen kuréel yu mel ni OFNAC wala IGE ñoom tam dañuy def li ni mel te boobaak léegi. Cour des comptes bi sax dëgg la def na liggéey bu mucc ayib waaye am na yeneen yu mu defoon nekk suñu ginnaaw te mujjewul fenn. fii moom dañuy ñaan président de la République rek mu def tout ba bàyyi justice mu def liggéeyam te ñëpp ñi nga xamante ne vraiment laale nañ ci ñu mën a wuyu ba nga xamante ne sénégalais yi dinañ gis ne justice mu ngi dox te dinañ gën a am kóolute ci seen justice. avocat yi layal Pape Alé Niang ñoom nag dugal nañ ab bataaxal ngir ab bàyyi bu nëgandiku tey ci àjjuma ji ñaar fukki fan ak ñett ci weeru décembre xibaar yooyu nag suñu naataango yi di Dakar Actu moo ko xamle àttekat bi di Mamadou Seck nag ginnaaw bi mu nee nañu ko jëli këram ci fukki fan ak ñeent ci weeru décembre bi ñu génn nag moom nag li mu def nii mu ngi ko tënk ci article 127 bi nga xamante ni procédure pénale bi moo ko may moom moo ordonné ab mandat d'amener liñ koy toppe nag nekkul lenn lu dul ginnaaw bi mu ko bàyyee ba nëgandiko live Mollah Morgun bi nga xamante ni dugg na ci di def ay révélation ak itam wax sax ba jëmale ci commissaire Seydou Bokar Yàgg di directeur général de la police nationale. ci leneen la ñuy waxaat tey ci aljuma ji lay wuy ji convocation adjudant Sow bu commissariat wu police Mbour Adama Diop nag nekk ab taskatu xibaar fële ca Sud FM dañu ko tegoon loxo ginnaaw bi mu jiitee démb rassemblement bi ñiy gunge jigéen ñu wérul ñi nekk te ñuy liggéeyee fële ca hôpitalu Grand Mbour Mouhamadou Mansour Baro moom nag bokkoon na ci ñu doon dénoncé jafe-jafe yi nga xamante ne bërëb boobu moom la ñu nekk di dund ci ay bés yu bari boobu situation nag neexul benn yoon njiit ya fa nekk teg gi ñuy teg loxo nag taskatu xibaar yi nag boo moyuwul ginnaaw Pape Alé Niang boo moyuwul sax dana andi ay jafe-jafe wala mu sax na saxal métier tasum xibaar. 25 décembre nag nekk bis bi nga xamante ni ci la ñuy màggal juddu ko yonente yàlla Isa di feetu Noël
mu nekk loo xam ni catholique yépp ñoo ko yàkkamti ngir mën a wane seen gëm-gëm bu baax suñuy ndaw demoon nañu teew fële ca cathédrale Notre-Dame des Victoires de Dakar ku mel ni Aliou Badara Ndiaye ak Basile Mané. weeru décembre nag nekk weer bi nga xam ne daa bëri fête loolee waaye fête bu ci gën a nemmeeku nag mooy fête bi nga xam ne mooy feetu Noël. feetu Noël nag moo nekk bés bi nga xam ne kii di yonente yàlla Iisaa bés boobu la juddu fête boobu nag nekk fête bi nga xam ne communauté chrétienne bi nga xam ne da koy màggal bu baax saa yu yegsee. waaw ñu ngi koy préparé comme ñëpp ni ñu koy préparé rek comme d'habitude waaw ñu ngi xaar le petit Jésus mu ñëw indi ay grâce am ay miracle am ak ay bénédiction am. loolu dafa rëy suñu prophète suñu ki nga xamante ne moom la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira mu war a ñëw gane si àdduna bi loolu lu rëy la loolu amul fay amul prix. feetu Noël nag nekk fête bu màgg fête bi nga xam ne mbokk yi nga xam ne gëjoon nañ gisante loolee dañuy daje ci ab table ngir mën a waxtaan gën a dëgëral diggante yi. Et je suis en vacances en ce moment à Dakar pour les fêtes de Noël et de la fin d'année. Oui, bien sûr, on prépare la fête de Noël, on va fêter ça en famille. C'est pour ça que je suis venu à Dakar pour voir le côté de ma famille qui est à Dakar et passer les fêtes avec eux. fête bi nga xam ne dañuy màggal bésu juddu yonente yàlla Iisaa nag dafa nekk nag fête bi nga xam ne tamit day taxaw samp ab laaj chrétien bi nekk na la war a mën a dundee ban comportement la war a yor digganteem ak mbokkam mi. fête bu am solo la ci ñun voilà ci catholique bi donc c'est benn fête bi nga xam ne soo xoolee fan yii nii nu ñuy préparer Noël nga gis ni yoon nii ñu ngi koy defar tout ça mais Noël weesu na loolu kese. du préparation bi nga xam ni tali kese la ñuy defar tout ça mais dafa laaj aussi beneen préparation bi nga xam mooy dañ xol yi la ñuy préparer parce que dañuy waaj a accueillir ki nga xam ni moom mooy le Messie mooy le Christ donc Noël c'est cette joie là moo nekk fête boobu noonu mbégte donc c'est une grande joie pour l'église catholique. niki ëllëg ñuy amal ab messe boobee mu ñu koy woowee messe minuit catholique yi nag ñu bari di ko màggal te di ko xaar waaye nag fii nemmeeku nañ Sénégal jullit ak chrétien saa yu 25 décembre jotee fête bi doo xamee kan mooy jullit ak kan mooy chrétien ndax fête bi ñëppay booloo di ko màggal. jërë ngeen jëf mbokki doon bàyyi xel xibaar yi ci kanam tuuti nag man ngeen a teewlu entretien bi Abdijat Seck def fii ci M7 TV jëmale ci feeti Noël yi. fay naa leen ci tur yàlla gu sell gi. tey affaire bi la laajee lan mooy fête Noël lan la ñuy doon lan mooy fête Noël. fête Noël mooy fête bu ma ci diine catholique am na fête yi gën a rëy mooy Noël Pâques Pentecôte Noël ak Pâques ñoo gën a rëy parce que fête Noël ci la ñuy xumbal juddu Yeesu Krista suñu musalkat fête Pâques ñuy xumbal nañ ko daajee ca croix ba ñu foog ne jeex na rob ko mu dëkkale ko ci ñetteeli fan wa ce qui fait que ñaari fête yi daal ñoom la ñuy gën a xumbal ci jàngu bi Noël ak Pâques. lan moo waral Noël lan moo ko waral. li waral Noël mooy yàlla xam li tax mu yónni ñu baatam bu ñuy wax doomam. baatu yàlla mooy la doomam Yeesu Krista li ñu woor mooy yàlla ko yónni ko d'abord mu judd ci benn famille di dem di mag ba am 30 ans et 33 ans mu commencé nag di wax loo xam ne doy na waar ndax lii muy wax fan la ko jàngee kañ la ko xam ba di ko wax lu mel nii et cetera muy wax di wax ba ci mbokkam yi am ñoo xam ne daal li mu wax neexu leen te doyu leen ñu daal di complété ba rey ko dañ ko réyoon nag suul ko ñetteelu fan wa mu ne ñoo ketati waaw nit yi di ko gis lii lan la lu ki ñu reyoon baykat yi ba waaw lii lan la wax mbir mi di dem di siw ba agsi Afrique noire ñu jël ci suñu wàlla am ci ay chrétien yu mag ak ay labe ni man nag man de yàlla lu tax nga boole ma ci labe yi te yaakaar naa ci sumay maas maa ci gën a na sax waaye nag sa baaxay kenn xamul fu mu toll daal parce que li ma yàlla may mooy fale Palmarin 4 villages foofu suma famille nekk yetul jëkkul nekk catholique am na ñoo xam ne ñooñu gën a nekk catholique waaye pourtant man la yàlla jël ci baaxaayam ma njëkk a nekk Palmarin l'abbé premier de Palmarin
may gu rëy googu yàlla moo ma ko may ko suma famille te wax dëgg jomboon na ma ndax amoon na ay catéchiste ay séminaire yi du daan dem Ngazobil ak feneen ndax nekk la be booba may dem di Nord Banjul pendant 7 ans ba am 15 ans suga dugga école 15 ans xam na tardé waaye yàlla xam li mu def daal ba ma duggee ci njàng mi ma dem ba am brevet ma enseigné ñaari at entre temps vocation bi ñëw man ñu yóbbu ma séminaire Sébikotane ma dem ba falu labe yàlla daal moo moon li muy def waaw kañ yàlla barke leen feet bi itam indi jama ju bari ci famille yi ñii seet li ma la jox nga di ko wax fii yal na yàlla barke leen may leen wér le seeni doom ak seeni sët yàlla barke leen may leen wér ak wér le